Yagi melni kunyu tanna ci sen bir jaglel ma mu melni may gogu apusha dëkk moom gars yëpp naa ne gàll ba doon nañ tudd Mayacine Diaw. Mayacine tey ñu ñëw. maanaam sama waa ji gars yi yow yaay directeur bi. travaux yi def leen ci déguerpissement bi ñu bëggoon xam lan mooy taxawaay bi daal. waaw ñu ngi leen nuyu ginnaaw bañ sant yàlla bu baax a baax a baax bon dara war la ko lu doon defar rek moo ko waral waaw voilà avant defar jàmm avertir nañu waxtaan nañu askan bi xamal nañ leen projet bi avant que ñuy defar aussi xamal nañu askan bi waxal nañ leen projet bi lan ak lan la bon voilà loolu moo waral te balaa ngaa defar boo ko yàq. kon daanaka bon bi ñu avant ngeen tàmbali mbir mi kon amoon na ay sommation wala avertissement yoo xam ne waaw bu yàgg sax bu yàgg bien avant travaux yi amoon na benn cellule de com bu ñu tegoon boo xamante ni waxtaan na askan wi ñi nga xamante ni aussi ay impacté lañ nekk ci tali bi aussi am na lu nguur di jëflanteeg ñoom ci ndàmpaay donc vraiment ku ci nekk doone yëgoo ko bu yàgg. mais est-ce que du nit ñi dañ ko gëmul woon aussi. waaw nit ñi duñ ko gëm mais ñi nga xamante impacté nañ leen ñoom biñ ñëwee jox leen seen i sommation ba pare am ndàmpaay ñoon jox ñoom gëm nañ ko xëy na kay ñu jégal ma ci kàddu gi sénégalais xaw a dëgër boobu voilà dañ fi bàyyi seen bagage ba démolition bi ne kët ne jonn bu ko defee nag ñuy ñëw di ranger fii naan yàq nañ sama bagage bi après noonu bu fekkee ne waxtaan nañu ñoom bu yàgg def na benn plan de déguerpissement déguerpir li ñu war a déguerpir mais rek xam nga yaa ma gën a xam. mais bi ngeen ñëwee non alhamdulilah amuñu benn jafe-jafe parce que lépp rek li ma lay wax la lépp waxtaan la rek donc ginnaaw ba ñu waxtaan ak ñoom à l'avance am ndàmpaay yoo xamante nii ñi nga xam ne impacté yi jot nañ ko ñoom lii bett leen et puis tamit amuñu ci benn jafe-jafe amuñu ci benn problème bi ñu avant ñu ñëw sax je pense que ni les 90% rangé nañ seen i bagage def nañ li ñu war a def yëpp quoi. waaw man maa ngi représenté ville de Guédiawaye service technique bu ville de Guédiawaye quoi moom laay représenté. pour bi encore nga rappelé. Mayacine Diaw di dëkk fii Guédiawaye plus particulièrement la commune de Golf quartier Fidjli. ñu bëggoon xam tur bi. Mohamed Sarr bon dañu ñëw fii gis seen déguerpissement bi est-ce que bi ñuy ñëw fii defoon nañ avertissement fii. waaw semaine passée jaar nañ fi wax nañ daal leen avant boobu ñëwoon nañ fi budul semaine passée. donc en tout cas semaine bi passée moom fekk nañ na mooy seen weekend bi yaakaar naa leen fekk nañ mais yeneen série ji des moom fekk yeneen jours yi ñëwoon ñu fii mais amul benn sommation jox nañ leen sommation lu waral jub bi. dëgg ma ne li ñu war a def lépp def nañ ko. moom koy dara def. 5 ans presque ñu ngi fi bis bu ñu xëyee ñëw. bu ngoonee ñu ñëw. macha allah sant. kon liggéey bi daal gis ngeen ni daal ñoom lii ñu def nii. waaw wareef la tey jii ñu war koo def. yoon la. yoon la daal tey ñu war ko def. def nañ seen devoir ba mu wat dëgg de yàlla. waaw dama ci dégg ay ñoom am na lu ñu leen digoon ne dinañ leen ko ci jox. waaw léegi nag ñenn ñi jox nañ leen mais ñenn ñi nee na lañu waxoon ci mbir mi ne noonu la leen koy joxe demewul noonu. maanaam yow décidé woo ñoom ñooy décidé mais tey jii nii foo fekkee ne yow nekk nga ba investir ba ci liggéey 10 ans nga nekk ci c'est-à-dire bu ñu ñëwee pour dédommager la war nañ leen a mën a toog waxtaan partager mais dañuy ñëw rek ñoom décidé ne la nangam lañ lay def te loolu ñu lay jox noonu maanaam boo ko xoolee te loolu sax 5 mois de location. mais loolu kan moo leen ko doon kii. mais commission bi ñu créé woon fële kon mairie de Guédiawaye. waaw mairie de Guédiawaye bu mag wala comme arrondissement bi fii. bu mag. waaw mairie bu mag. kon daanaka daal amoon na avertissement comme ngeen waroon a ñëw jël si foofu dara daal. loolu moom am na ñuy jot nañu aussi li nga xamante ni moom loolu lañ ñu waxoon ne moom lañ ñuy jox. loolu aussi waxuñu noonu tel jour. mais man bi ñuy dédommagé dañ ne maanaam 10 jours lañ la may nga dindi oban bi nga defoon ko ñoom oban bi moo leen intéressé ma ngeen problème avant 10 jours man fi ñu naa oban bi semaine passée nag ñëw nañ fi aussi ne bagage yi nañ ko dagaasi bi si bagage yi nañ bagage yi mais nag aussi li wala daanaka amul yaay naan wax nañ mais daanaka
biñ fi ñëwee léegi gis leen fi benn daan wala benn coow wala nit bu donc pour l'instant ñu wax dëgg yàlla personne ko li waraloon coow li mooy peut-être xëy na liñ la waxoon defoo ko moo dina andi coow mais comme liñ la waxoon def nga ko ñoom it fan lañ la waxat ñoom it def nañ ndax it yow boo demee ba ci biir nga comprendre nga ci ngay doog a yeewu parce que dañ leen da nga xawoon a mel ni lu gëlëm mais bi nga yeewu aussi c'est trop tard c'est mënatoo discuter mais dama yaakaar ne affaire bi lu waxtaan la war a jëkk a jur ba pare ñu xool évaluer nit ki temps bi nga xamante ni aussi def na ko fi ak li ñu ci def aussi ak temps bi nga xam ne moom la ñuy occupé nga xamante ni liggéeyam di permettre pour moom mu mën a liggéey te xam nga aussi usage commercial dafa grave parce que tey jii nii boo jógee fii pour nga dem feneen da nga commencé war à zéro mën nga faa toogaat presque ay des années yoo xamante ni da ngay commencé à zéro. daanaka ñu ngi lay gërëm bu baax. metti quoi. mais nag yàlla baax na. ñu ngi lay ziar. ñu lay sant Moustapha Mbaye 313. waaw ñu ngi lay nuyu ñu bëggoon xam fii daanaka est-ce que bi ñuy def affaire yi yëgal na leen waxoon nañ leen ne carrément pour affaire yi. waaw effectivement depuis presque 1 an gars yi def sensibilisation. waaw wax nañu gars yi borom kër yi ak borom cantine yi dañuy préparé dañuy ñëw pour def xam nga déguerpissement bi quoi. waaw te préfet aussi xam nga jox na benn communiqué quoi keroog wax gars yi le 13 xaw ma bon en 13 14 quoi dinañ ñëw def quoi moo tax tey gars yi xëy si fii dindi affaire bi quoi pour liggéey travaux kii bi quoi mais ñu bari dañu gëmul woon loolu est-ce que du ci looloo taxoon ba léegi ñu gëmul woon pour mën a déguerpir teel fee jóge daal. non comme kay moom xanaa gars yi dañuy def leen kii rek neex rek parce que affaire depuis 3 ans ñu ngi si wax depuis 3 ans xam nga projet bi dafa taxaw projet banque mondiale la depuis 3 ans fay nañu borom kër yi seen xaalis fay nañu borom place seen xaalis ñoom ñoo waroon dem balaa gars yi ñëw fixé leen fii loolu mooy wax ci xam nga sénégalais yi dañuy def leen neex boo leen laalee ñuy yuuxu di xam di jéem a explication mais fii ñëpp j'étais au courant te depuis maintenant 6 mois dañ joxoon gars yi délai délai bi nag mat na bu yàgg moo tax tey gars yi xëy ñëw dindi affaire bi loolu. mais bi ñu ñëwee fii ba léegi mbaa gisu leen fi benn problème boo xamante ni am ngeen ko ak problème ak. non gars non problème amu fi parce que gars yi fii avec la police xam nga ñu appuyer gars yi xam nga gars yi def si liggéey ma nicement quoi. fii moom wax dëgg la am benn problème. waaw parce que ñëpp xamoon nañu ne gars yi xam nga dinañ ñëw tey waaw moo tax gars yi ñëw nañu def nañu affaire bi quoi. jëloon nga say waaw matuwaay communiqué bi jàllal depuis 6 mois. waaw donc xam nga képp ku fi toogoon rek xam nga dalaa kii waan neex dalaa neex. waaw borom magasin yi ak borom kër yi fay nañ leen ñoom ñëpp. ñu bëggoon nga fàttali ñu tur bi. man tudd monsieur Adama Mballo. maa yore réseau câble bi unité 4 ba unité 2 unité 3. jërëjëf maanaam man may kii bi quoi bricoleur bi. tey ñu ñëwoon fii gis seen déguerpissement bi mbir bu xaw a yéemu lool yow lan nga ci xalaat ni gis ak taxawaay bi ak liggéey bi ñu jaay taxawee nii. waaw ginnaaw bi nga ñëwee ñu ngi siyaare bu baax di wax ne liggéey bi fii li ñu fi gis moom mooy nguur kenn mënu ko jox ñun ñëpp defar nañ ko yaakaar naa li nga gis fii ñu bari mën nañ ci yàq mais nga jàpp ma nag yàq kon nag li nga xam ne dañ leen fiy jëlee kenn ku ne joxal nañ leen avertissement bu yàgg kon yaakaar naa waru doon problème ñun nag liñ ci gis mooy jàmm la parce que ñu leen war a accompagner ànd na ñoom ñu ngi liggéey kenn dérangé leen coow amul dara amul yaakaar naa daal jàmm ci ñun. waaw parce que maa ngi dégg léegi góor gi mu xamal ma ne ma ñoom joxoon nañ leen sommation depuis 5 ans ñëw nañ ci semaine bi weer yëpp ñëw nañ ci kon daanaka ñoom mbir mi jaaral nañ ko ci yoon ba nga xamante ne tey jii suñu yegg si fii. waa xam nga état du jóg rek dal sa kaw ala kulli xaal état du jóg rek dal sa kaw balaa moo def li mu bëgg a def day ñëw waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga donc kon waxoon nañ leen ak ñoom ci njëkk ak teraanga bañ d'accord ak ñoom yaakaar naa li ci des kon muy liggéey bi du jublu ci rek ñoom it comprendre nañ ndax kenn ku nekk yaa ngi génn si kër taxaw xam nga ne li ñuy def c'est normal parce que waxtaan nañ rafetlu nañ lépp daal ndax coow amul et macha allah lépp rafet dëgg la man bu yàggul ñëwoon naa fi defoon fi benn reportage waxtaan ak ñoom ñu ne ma wax dëgg yàlla avertir nañ leen xamaloon nañ leen ne bis sàngam dinañ ñëw te bu yàggul sax dégg nañ ci rajo bi ñu def avertir kon daanaka ñoom mbir mi bettu leen daal déedéet bettu leen xëy na ñi nga xam ne nag xamuñu dañuy jaar yem ci mën na leen jaaxal te xam nga sénégalais dañoo bëgg seetaan mais lii waru leen jaaxal boo gisee ñu accompagner leen tamit caageenu dañuy indi problème parce que waxante woon na ñoom ba mu leer mais yoon moo demee noonu soo jógee pour def sa liggéey dafay laaj ñu la accompagner vraiment nga ànd ak ñoom liggéey bi mën a wut yoon mais gis nga ko ñu ngi liggéey normal oto dérangé wul nit dérangé wul ñëpp a ngi taxaw seetaan nañu man waaw benn coow amul vraiment li tamit rafet yéen nag ñu ngi leen di sant parce que tamit yéen ay jàmbaar ngeen gis nañ leen ci site ngeen di def wax dëgg yàlla liggéey bu rafet fépp foo xam ne nii lu mel nii am na fa ak yeneen yu dul yi yéen a nga fa pour leeral askan wi li nga xam ne nii moo war a ubbi seen bopp kon macha allah loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax
Tafa yow ñu ngi lay sant suñu xarit la macha allah yal na yàlla jàppale la site bi yàlla na ko yàlla yëkkati comme yegg fii si bépp site rek ci barke yonent bi macha yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance